mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi taw yi ñu fi jotoon nemmeeku nag si weekend bi weesu taw yooyu nag dinañ wéy di ko nemmeeku si biir semaine bi daanaka ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu lu ko dalee bët saalum réew mi taw yooyu nag mën na wàlliyaan si ba si dëkkuwaay yi nekk si tefes bi tàngoor bi nag dina doon tàngooru nawet maanaka ab tàngoor la ñuy dinañ ko yëg si biir réew mi rawatina si digg réew mi jëm ba ci penku réew mi bu ñuy xool nag sunu naataal satellite bi naataal ji mu ngi won ay ndiir yu gàddu taw ndiir yooyu nag dinañ ko séentu si bët saalum réew mi waaye ndiir yooyu mën nañu wàlliyaan si ba si diwaan yi nekk si tefesu réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu lu ko dalee Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor dem sax ba Kaolack Kaffrine Tamba Bakel waaye ñu ngi koy xaarandi tam ci Fatick dem Diourbel ñëw ba si Ndakaaru Thiès bu ñu yéegee si bët gànnaar daanaka foofu ay ndiir lañ fay xaarandi ndiir yu takku lu ko dalee Ndar Podor dem ba Matam ñëw ba Linguère tàngoor ji nag tàngooru nawet lay doon tàngooru guddi ci jëm fajar si dinañ ko yëg tuuti si biir réew mi daanaka ñaar fukki degré ak ñeent dañ ko xaarandi ci diwaan yi mel ni Dakar Mbour Kaolack waaye bu ñu ñëwee ba Kédougou foofu la tàngoor si di wàññeekoo as tuut ndax ñu ngi koy xaaral ñaar fukki degré ak ñett lu des si réew mi daanaka ñaar fukki degré ak juróom dem ba ñaar fukki degré ak juróom benn la ñuy xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñaar mooy doon lu gën a tar si guddi si ñu ngi koy xaarandi foofee ca Podor ëllëg ci talaata ji daanaka ab tàngoor la ñuy gën a yëg si biir réew mi tàngooru nawet waaye jant dina fenk àndaale ak ay ndiir yu oyof si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar waaye bu ñu ñëwee si ngoon si ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu lu ko dalee penku réew mi Bakel Tamba Kédougou ñëw ba si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda dem sax ba ci diwaan yi nekk si digg réew mi Kaolack Kaffrine Fatick bu ñu ñëwee si Ndakaaru Louga Ndar dem ba Podor daanaka foofu ay ndiir yu oyof lañ fay xaarandi tàngoor si nag comme ni ma ko waxee ab tàngooru nawet lay doon tàngoor bi ñuy yëg la si biir réew mi daanaka fanweeri degré ak ñett dem ba fanweeri degré ak juróom ñaar mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi fanweeri degré ak ñaar dem ba fanweeri degré mooy doon lu ñuy xaarandi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda bu ñu ñëwee tamit ci Kédougou fanweeri degré ak ñett lañ fay xaarandi fanweeri degré ak juróom ñett nañ ko xaarandi si Kaffrine dem Tamba waaye tàngoor yi dina gën a tarate si diwaan yi nekk Podor dem Matam foofu ñu fay xaarandi ñeent fukki degré mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ay taw la ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si bët saalum réew mi ak diwaan yi nekk si tefesu réew mi ëllëg si talaata ji ëllëg si talaata si ngoon ñu ngi xaarandiwaat ay taw yuy tàmbali si penku réew mi jëm ba si bët saalum réew mi wàlliyaan si sax ba si digg réew mi